mbokk yi nii seetaan di ñu déglu jërë ngeen jëf BFTV info ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax a baax loolu wolof di wax naan wuré wa dem na këng waxi mag dem dañ tàlli bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay lii mu lamb yaakaar naa lu ñu doon compter ci ay weer di ko compter ci ay bis dem ba yàgg ñu koy compter ci ay minutes waa ay waxtu loolu soreetut Ada Fass Eumeu Sène suba la incha allah ci dimanche ji bu 18h45 jotee boobaa dinañ xam kan mooy man waaye lu jiitu loolu ñu jox sama waa ji mu nuyoo ñu dugg xuus rek ci waxtaan wi bu ngeen déglu di ngeen dégg dëgg ku bëgg a xam kan mooy daan ci combat bi ak combat bi nan lay déroulé toppal vidéo bi Mansour maa ngi lay nuyu di la ziar. jërëjëf Bathie Massamba am contentement mbégte bu baax baax ci jàkkaarloo ak yow di la nuyu di la ziar bu baax baax di nuyu mbokku téléspectateur BFF yëpp TV leen nuyu di leen ziar ku ci nekk fa nga nekk rek ci biir réew mi ak bitim réew di am contentement bu mag pour war a jàkkaarloo waat ak ñoom waxtaan ci combat Ada Fass Eumeu Sène journée Gaston Production Makan Mbengue mu war am niki suba dimanche arène nationale kon ñu dugg ci waxtaan bi xam naa. jërëjëf. Ada Fass ñëw na ci arène nationale tuus na. Eumeu Sène ñëw na arène nationale tuus na. arbitre bi consulté na ay juge am. arbitre bi soufflé na. Ada Fass lu mu war a def lu mu war a exploiter pour daan Eumeu Sène. waa taxaw déglu Eumeu Sène doxee ak moom tuuti latéral si latéral gauche am pas ci droit bi. latéral gauche bi pas ci droit bi. pas ci droit bi ci gauche bi la war a jaar. lan moo tax pas ci droit bi. parce que Eumeu Sène taxawaayam xam nga pied droit la. te droitu Eumeu Sène bi. day jubu kanamu Ada Fass. ok bu ñëwee ci droite bi day jublu kanam. day jubu kanamu Ada Fass. ok parce que crosse droite boobu. day jubu Ada Fass parce que pied droit la. waaw loolu quoi dafa war a doxee latéral gauche. ba pare yëkkati garde gauche am pour droite bi bu jógee mën ko faxas wala mu mën a def feinte de corps pour moytu droite bi. loolu la war def léegi Ada Fass bu defee loolu Eumeu Sène taxaw di ko seetaan leneen lu mu war a def pour mën a exploiter li mu bëgg a def ci Eumeu Sène. waaw su bougé Eumeu Sène dina bougé. wala boog su Eumeu Sène bougé wul. mu essayé benn droite taxaw cokkas Eumeu Sène xool. loolu la war a def. waaw loolu la laa gis. essayé benn droite cokkaas Eumeu Sène xool. xool réaction am. ok su fekkee Eumeu Sène jug na. il faut que mu jël ay risques pour mën a daan combat bi. risques yooyu nag li mu war a moytu. moytu droite Eumeu Sène boobu ma la wax. pour mën a egg fi mu bëgg a egg li mu préparé mën ko réussir. kon bu ma la déggee daal mooy Ada Fass bu ñëwee moo war a diriger lamb ji. waaw mu war a diriger lamb ji mais waru ko gaawal. wala boog buy gaaw na xaar ba gis ouverture boo xam ne bu leer ka ne lii su ko defee day réussir mu soo ko def mais waru ko gaawal comme ni mu doon gaawalee yenn combat bi parce que moom moo gën a féete xale temps bu gudd bi moom la gën a arrangé su fekkee am na entraînement bu doy am na coffre bu doy. moom nee na Eumeu Sène damay xeex si lan nga wax ndax bu xeexee dina ko arrangé wala déet. waaw loolu moom yaakaaruma ko wala su amee lu ma bett la doon parce que Ada Fass mosuma gis xeex bu mu wane ci làmb lépp ci ay làmb rek mooy day cokkaas su ouverture amee mu dem bëri ci mais du mbër boo xam ne day rayante ci làmb du genre mbër boobu xeex bi kay peut-être ci Eumeu Sène lañ ko gën a yaakaar mais du ci moom su amee tam lu ñu bett lay doon mais yaakaaruñ ko daal. mais yaakaar nga ne Ada Fass mën na xeex ak Eumeu Sène ba réussir li mu bëgg ci xeex ak Eumeu Sène. waaw loolu la wax sànq. daf ko war a yee. dafa war a yee Eumeu Sène. ci loolu yee Eumeu Sène mooy. fexe dugg ci gàddam touché ko. Eumeu Sène da ko ne daw di jug. xam nga mu éviter droite Eumeu Sène boobu. parce que Eumeu Sène day laaw. mais man yaakaaruma mu laaw suba. yaakaaruma ko yaakaaroo ko. parce que boo xoolee combat ak Tapha Tine. si fin bi rek la xaw laaw mais ay gauche droite yu jub la sànni. boo xoolee combat ak Franc ci départ bi ay droite yu jub la sànni. mais à la fin pression bi ko Franc teg topp yóbbu ko ba ci saaku yi. mu touché Franc di gën a avancé si kawam. moo mu jóg muy saxnu ay coups yoo xam ni ay coups hasard la yu tegul fenn quoi. loolu la kon bu ma la déggee mooy Ada Fass dafa war a teg Eumeu Sène pression. waaw daf ko war a teg pression bëri décontacté. décontacté mooy bëri loo ko bëri boo xam ne mën na bañ am jàppante wala bëri boo xeex boo xam ni. Eumeu Sène day sànni ay coups yoo xam ni. moom mën na ko bañ a jël pour vider Eumeu Sène. loolu la war a def waaw. Ada Fass lan la war a moytu ginnaaw bi nga waxee li mu war a def moom lan la war a moytu. lan la war a moytu ci Eumeu Sène. waaw droite Eumeu Sène boobu. laa bëggul mu jël ko parce que gars yi ñu naan Ada Fass. bu mu jël ko Eumeu Sène. mais bu mu jël ko ban coup lay jël. droite Eumeu Sène boobu daal mooy danger ci moom. parce que pied droit la te droite Eumeu Sène bi da koy jubu droite boobu rek la war a éviter ci ko sàmm ji pour bañ ko teel a jël daal loolu la. droite Eumeu Sène bi waaw mu bañ ko jël mais à part droite Eumeu Sène bi. à part droite Eumeu Sène bi buy songi. xam nga Ada Fass. pied droit yi bu leen di songi en général. caméraman bi ni na nga xool ko. ba jàkkaarloo ak ñii. parce que li ngay wax nii. waaw gars yi nañ ko dagg digal ko TikTok bu kii passé. caméraman bi ni na nga xool ko. waaw léegi moom. parce que pied droit Eumeu Sène bi. Ada Fass pied droit yi mu song yëpp. daf leen di song ba pare. boo xoolee sol leen ci gauche indi leen. dévier leen du leen Ada Fass waaw du leen dax da leen dévier da leen di orienté yu ñëw tëdd. ok waaw léegi kon moom. buy songi Eumeu Sène daf ko war a laxas si ndig song ko mais warul deewal ñaari loxom ci suufu tànk bi
kooram lépp moo war a dem ci Eumeu Sène. waaw mais buy dem dafa nu mu war a demee. warul yabal ñaari loxom ci ne coppe tànk di récupérer. loolu bëgguma mu def ko. li mu bëgg mooy buy songi. mu laxasu ndiggu Eumeu Sène ci kaw parce que bu ne coppe tànk bi mën na am ay difficulté ndax mën na marqué un pas recul. wala mu taxaw sur place nooju ko. waaw te nooju boobu. laay bañ ñu def ko wala dara parce que gars yi Eumeu Sène bien vrai que mbëru tànk la. mais ñi ma gis seen façon bëri ñoom ñaar ñëpp ay pied droit lan. nooju moo fay gën a yomb. ok nooju moo fay gën a yomb loo kooku mooy Ada Fass ci gàttal ndax li tax vidéo bi du gudd sax mooy Mansour mi waxoon na lépp ci làmb ji bu ngeen arrêté tuuti dugg ci chaîne bi di ngeen gis commentaire yu bëri yu mu ci def te incha allah yàlla mën na dogal li muy commentaire yëpp mën na demee noonu wallahu taala ahlamu Ada Fass wax na li mu war a def pour daane Eumeu Sène wax na tamit li mu mën a moytu li mu war a moytu pour Eumeu Sène bañ Eumeu Sène daan ko Eumeu Sène bu ñëwee arbitre soufflé nan la war a def taxaw cadre Ada Fass déglu ko mooy mag mooy maye sens dafa war a cadre Ada Fass ëmb ko. cadre ko rek topp ko loolu la war a def. loolu la war a def ba Ada Fass décollé jug mu fexe am benn droite bu dal ci kanamu Ada Fass. ak fu mu même bu dul kanamam sax mu dal ci manteau wala yooyu. pour mën a yàq programme mu Ada Fass. yàq programme loolu la war a def te bëri bi lu mu gën a gaaw ci moom gën ko arrangé te mu bañ a bëre combat boo xam ne day am ay décontact ay jàppante ginnat yooyu loolu laay tere Eumeu Sène mu bañ a perdre coup ci combat bi loolu la war a def essayer droite bu dal soo ko entamé li muy entamé loolu la war a def. mais moom Ada Fass Eumeu Sène warul jéem a décoller pour jëli Ada Fass. bu ko waree bu fekkee day décoller pour jëli Ada Fass. dafa war a am lu leer waaj boobu jël na koom mu décoller jëli ko loolu la war a def. moom it buy songi Ada Fass li ma bañ loo Ada Fass laa koy bañ loo. mooy coppite récupérer tànk téye Ada mën na ko mot wala sinon Ada mën na ko nooju. yooyu yëpp mën na am ci combat bi. Ada mën na marqué un pas recul nooju Eumeu Sène. mu rëpp mu mbaar ko yooyu yëpp mën na nekk mbaar ko njatt ko loolu mën na ne. kon su ma la déggee Eumeu bala moo jëlee Ada Fass daal Eumeu dafa war a jël koom. dafa war a encaisser koom. dafa war a encaisser koom loolu la war a def waaw soo ko jëlee Ada Fass loolu la war a def. d'accord Ada Fass jël si ko nag moo ma gënal man. Ada Fass jël si ko moo gën a wóor. moo ma gënal. moo la gënal. waaw ci ñoom ñaar. waaw ci ñoom ñaar ok d'accord léegi Eumeu Sène lan la war a moytu ci Ada Fass maanaam loo xam ne nii leer na ne lii moom su ko moytuwul rek mën na ko indil jafe-jafe ci làmb ji. bu Ada Fass doxee ak moom latéral. cokkaas ko mais bu coup bi dalee bu mu jóg di fayu aveuglement noonu. sinon mën na sànni ku perte ko boobu dëbb ko sol laxasu ko. taf pied droit bi tëral ko loolu mën na ne. parce que Ada heure bu songee. damay gis ne day sol ci côté droit taf pied droit bi orienté leen. loolu la quoi moo tax saa yu solee dafay taf sa pied droit orienté la. waaw dafay song comme moom bu solee. bu solee ni pied droit la bu solee ni day jël loxo góosam taf ko ci pied droit orienté la. ok loolu lay bëri. braqué la quoi. braqué la moo tax Eumeu Sène il faut mu éviter loolu pour bañ a perte coup ci combat bi. wala mu jug di fayu boo xam ne tegu ko ci yoon. loolu la quoi. ok Eumeu Sène li mu war a def ak li mu war a moytu Ada Fass li mu war a def ak li mu war a moytu. mais bu arbitre suuf li ñoom ñaar ku ne ñu weccantey coup. ba daw ni rinkum Eumeu Sène sëq ngemb ba doyal téye ba jekk Ada Fass sëq ngemb ba doyal téye ba jekk foofu lu fay feeñ. li fay feeñ mooy li ma la wax sànq ñoom ñaar ñëpp xam nga dafa am sax lu ma la waroon a wax moom laa xawoon a kiitu mais sama xel ñëwaat na ci. xam nga ñoom ñaar ñu ay pied droit lan te Ada Fass Eumeu Sène lépp lu mu mën ci tànk Ada Fass mën na ko. mën na mbot Ada Fass mën na mbot. mën na cabaxal Ada Fass mën na cabaxal. mën na caxabal Ada Fass mën na caxabal. mën na dóor tànk Ada Fass mën na dóor tànk. mën na nooju Ada Fass mën na nooju. ndeysaan wax nga ñaari baat yoo xam ne reporter yu bëri xàmmee ñu ko. cabaxal ak caxabal. waaw continuel xam nga nag yow li nga may laaj li may suus rek. yow sax yaa ma gën a xam li nga may laaj. reporter yu bëri xamuñu sax luy loolu. cabaxal ak caxabal duñ benn ñaar la. ak mboot ak botti. ak mboot ak botti. bokkul mu ngi noonu ak faxat ak wicc. wallaay ndeysaan doon nuroo mais bokkuñu. déedéet duñ benn boo xoolee sax ma dugal ko fi tuuti rek. xam nga Eumeu Sène dafa bëri Bombardier mooy dernier combat bi. bi mu ko daanee bëri na communicateur yu mag yu ñu ne daf ko faxat mais loolu la ñuy wax wicc jëlee da koo witti daa téye ci dënnu ngemb la jël pied bi mu jiitaloon teg ko ca ginnaaw witti ko daal di koy fay bàyyi loolu mooy witti faqat mooy nga téye ci ñaari peeg ngemb yi fàq ko mu rëpp nga génn comme ni maa nga daan def jeex na mais witti mooy nga téye ci dënnu ngemb la def rotation fi nga taxawoon fa lay daanu si te yow du la fa fekk du la fa fekk loolu mooy witti li ma la toujours rek li may laaj wéy léegi bu ñu sëqee ngemb Eumeu Sène sëq Ada Fass sëq waaw léegi ñoom ñaar ñu war a wure lan war a moytuloo ñoom ñaar ñëpp li ma la fa laaj ku ci nekk na nga moytu boo jëli sa morom nga jëli ko ci lu wóor parce que ku nekk mën nga nooju sa morom ñoom ñaar ñëpp loolu dama ko ci ragal ci combat bi que mën na am moo la ku ci jëli sa morom da nga ko teg ci lu leer sa xënta ngemb su amee dañuy wër ji bëri ba ñoom ñaar wër ji bëri ba nag Eumeu Sène am na ndoxtu bëri mais Ada Fass am na ndoxtu bëri parce que ñu bëri dañuy lancer erreur ci kan moo dàq bëri dàq bëri beneen affaire la. dinaa ñëw ci kat moo dàq bëri. téye ko foofu dàq bëri beneen affaire la. téyel foofu rek dàq bëri bi waaw. léegi bu ñu sëqantee ngemb ñoom ñaar ñu wëri bëri bi. kan nga yaakaar ni bu nu wëree bëri bi. ci bëri ba
kan moo ci avantage bu nu wëree bëre bi kan moo ëpp weccitu bëre. buñ ko bëree suñu wëree bëre bi ñoom ñaar. foofu damier lay doon. Eumeu Sène mën na bëri ci suuf mais mën na bëri ci kaw. donc kon. looloo ma ci xaw a jaaxal ndax Eumeu Sène mën na def lutte au sol. mais mën na def tamit lutte gréco. Ada Fass mën na bëri ci kaw. mën na bëri ci suuf. parce que boo fàttali ko. bi muy daan Zos. daf ko rek xëcc mu ñëw ba mu fax ba mu romb ko. mu la ko caxabal ci suuf wéeru ko. ok daa caxabal bu ànd ak nooju la. ca suuf voilà ci nooju moom laa lay wax léegi. caxabal bu ànd ak nooju la. kon mu ngi noonu mu wéeru ko mu jaaxaan. kon moom mën na bëri ci suuf mën na bëri ci kaw. moo tax ñoom ñaar bu loolu xewee dañuy wëri ji bëri ji. ki ci ëpp 1000 chance nag. njëkk a siif sa morom yaa ëpp avantage. ok ki njëkk a siif sa morom yaa ëpp avantage waaw léegi foofu épreuve de force bu faree am doole ñoom ñaar ku nekk sëq doole war faa génn kan nga yaakaar ni mooy am avantage. su fekkee bëri bi duré na. Ada Fass moo avantage foofu su fekkee bëri bi duré na tuuti. bu duré contact jaxase waaw loolu Ada Fass mën na parce que li may wax ba tey. moo gën a nekk problème de d'âge laay wax mais su fekkente ne loolu amul. dañoo sëqante rek war koo wëri ci doole. ci une minute yu njëkk yi. Ada Fass bu fexee bu sàgganee ba loolu am. Eumeu Sène ëpp ko avantage si doole foofu. non dafa war a tekki ngeen moom loolu moo logique. yow loolu nga gis. mais bu fekkente ne sàgg na ba runkum daje boobu am noonu. ñu war a rapidement bëri bi war a gaaw. épreuve de force war a am. Eumeu Sène jaay ko doole daan ko doole. non bu ñëwee dafa war a tekki ngeen moom. ah bon waaw parce que mënoo yow sa licence bi licence su ki ngay bëreel. yaa ngi moom yéen a maase benn at. yéen a maase 97 kon c'est-à-dire papaam lay bëreel. 97 nga juddu 97 la am licence. mu ngi noonu papaam lay bëreel. loolu bu combat bi jeexee dinañ ci ñëw incha allah. xeex bi. wàccantey crochet kan nga gën a favoriser ci xeex. Eumeu Sène moo gën a ñeme lu metti ci leen wone ci làmb Eumeu Sène moo gën a ñeme lu metti. Ada Fass kenn dumaagu ko ci làmb di wax dëgg yàlla. kenn dumaagu kay ondu la fu. ondu waaw wax dëgg waaw ondu noggatu na ko barki démb lañ daje ma naan ko lu xew lan la ondu. ndeysaan ndaanaan maa yow ñoo ànd ñu daje ak moom ma ne ko mais ondu lan la mu ni ma léegi rek. loolu ba léegi day sama wallaay ndeysaan ndaanaan la mais kan moo gën a ñeme xeex kan moo dax xeex ak kan moo gën a ñeme xeex. ci li mu fi wone ci bëre ci xeex. Eumeu Sène moo gën a ñeme lu metti ci combat yi mu fi bëre yi mu fi wone. Eumeu Sène mosu ko bëri sax combat bu yomb. man gis ko moom bëri combat bu yomb nii. non combat mag su lay topp. combat bu mu bëri rek. day reyante su moo xam muy perte que muy am ndam kon moom ci li mu foog ne moo gën a ñeme lu metti. léegi nag xeex bi kan moo war a dominer. on le fou ba soo arrière tuuti. dafa néewal doole Ada Fass mais diggante bi Ada Fass defaat na fi ay formation def fi MMA. xam nga ba liggéey ak sama benn boy bu mag bu ñuy wax Lamine Sène boo xam ne def na MMA. fële Lyon. donc man jàpp naa ne am na expérience ci xeex ci li ma jàpp. wanee ko nag. wanee ko fi mais jàpp naa ne am na ko fi. mais nag suñu wuree ci xeex daal ci li ma gisagul droite Eumeu Sène boobu daal laa bëggul mu jël ko. bëggoo mu jël ko arrêt droit boobu. mais yaa ngi moytuloo Ada Fass droite bi rek lan la lu xew ci droite Eumeu Sène bi. waaw parce que xam nga soo seetloo droite bi nii. xam nga sax yow nga li ma lay wax gars yi bëri ñuy chronique naan. bu ñu xeexee mën na Eumeu Sène mën na ko touché mais fan la koy touché. waaw effectivement da ngay àgg fi mu koy touché yow rek lan la fan la ko war a mën a touché. mooy ci arrêt droit boobu. xam nga pied droit bu ñu tegee nii. non sa droite. su ñëwee nii loxo Eumeu Sène day jege kanamu Ada Fass. effectivement loolu laa koy ragal moo tax bu ñu déplacé woo direct droit moo tax sànq nga wax ma ni ma buy déplacé wu na dem ca gauche ba. waaw pour yàq programme Eumeu Sène. waaw pour sori droite bi. droite bi daal Ada Fass war na ko mën a fexe mu décoller mais naka fexe mu laaw ko. pour mu laaw ko nag Eumeu Sène du ko laaw ci début combat yi. maa la wax lii. il faut nga teg pression ba mu laaw ko te du ko tey comme ni ko Franc def. boo suivre combat Franc ay direct yu jub la sànni. mais à la fin bi que Franc sécurité bi saako dafa jékki-jékki di sànni ay laaw yoo xam ne sànni ay laaw teew ko fen kon daal léegi kan mooy favori ci ñoom ñaar. ci palmarès jaar-jaar Eumeu Sène mooy favori. Eumeu Sène mooy favori. mooy favori ci jaar-jaar bu dee palmarès waaw. bu dee palmarès bu dee jaar-jaar mooy favori. Eumeu Sène mooy favori. mooy favori waaw. ok léegi Eumeu Sène daan Ada Fass fan la ko jëmee moom ndax mën na koo yokkaat ay points wala. Ada Fass moo ci gën a perte su boobaa. Ada Fass mooy perte. moo ci gën a perte. mais mënoo nekk xale ñu may la chance bu toll nii yow ñu nga bokk génération. buntu bii ngay fëgg nii. ñoom ñëpp fëgguñu ko seetlu li ma amul kenn ku ci fëgg. dëgg la tey bu ko yàlla mayee tey Eumeu Sène daan ko nga wax Eumeu Sène daan ko. Eumeu Sène daan ko waaw. Eumeu Sène daan ko. mais dina bëri waat ak mais ñi fi muy ñeekuwaat day métti. ok day retourné waat delluwaat ci moromam. te moom dugg na ci VIP yi ba pare. ok su boobaa fan lay yóbbuwaat Eumeu Sène moom Eumeu Sène fu mu ko yóbbu. problème mu dama xamul ndax fédération bi ñoom dañuy maintenir leen waxoon. ok am déet. mais problème âge am quoi. mais su fekkente ne moom dafa daan Ada Fass moom. day su ko neexee taxawaat ne Sa Thiès maa la daanoon. ok kaay ma may la revanche. ok su ko neexee ne Balla Gaye yaa ngi fi kaay Modou Lo daan nga ba ñaar yoon mais ñëw ñu leeral. tegal sa baaraam foofu. Ada Fass bu daanee Eumeu Sène fan la jëmee Ada Fass. non da koy ubbi porte bu mag. mbokk yi yéen a ngi BFTV télé bu mag bu baax bi. bu mag bi na ko ñëpp di kalfi. wallaay ndeysaan da koy ubbil porte bu yaatu ci làmb. moom Ada Fass daan na Eumeu Sène. non bu daanee Eumeu Sène mais bu fekkee waaj amul combat sax mën na bëri combat royal. bien vrai que nag am na ñu ko gën a méritoo loolu nag. mais lamb moo dematul noonu léegi. ok lamb moo fayatul
kon am na mérite kon bu fekkee daan na Eumeu Sène gars yi dañ koy tegal combat royal loolu la mën na koy fu sori wala même bu dul combat royal mën na bëri mbër bu mag mën naa dem jëli Modou Lo mu ngi noonu yëpp mën a bëri wala mu jël Siteu waaw yooyu yëpp te combat ba Siteu bi sax boo xoolee fi nii daanaka sax coow li xaw naa bëri waaw coow li bëri na attention bi Ada Fass avant muy jël Eumeu Sène Siteu di jël son dernier combat la moo kanati sax son dernier combat am Balla Gaye la waaw ñoom ñaar seen combat daanaka taxawoon na daanaka taxawoon na 5% moo ci desoon après mu am classement ci diggante bi Siteu ñu proposé ko Balla Gaye mu xam ne Balla Gaye xëy na moo gën a kawe tuuti mu dem jëli ko Ada Fass dem jëli xale bi mu mujjee daan Luis mais loolu nag bu fekkee Ada génn ci combat bi su bëri combat royal loolu mën nañ ko yeewaat loolu la jërë ngeen jëf mbokki BF TV loolu la ndaanaan bi wax li mu wax nag déglu leen ko attentivement bu ngeen toogee di seetaan làmb ji tegaat leen sax ak seen écran seen kanam di déglu li mu leen wax nii mu leen ko waxee ci kattanu yàlla ak mbaaxam làmb ji noonu lay demee kii daan nag ñun xamuñu ko yàlla moo ko xam te même yàlla moo xam mais wóor na ma ni noonu la làmb ji demee loo bëggoon a wax te même placage boobu ma jox Ada Fass Eumeu Sène am na ko ci combat bi mën na waa ji mën na jàppante mu wër ji bëri mu am sens plaqué Ada Fass lu mën a nekk la daa plaqué wu Gris Bordeaux mu jaaxaan waaw moom laa wax mën na ko am mais sant day dépendre ci bëri ba toll fa timis googu reer yi waa Fass yëpp a këpp bilaay daa téy ca peggu ngemb ya xaaj ci Gris xaw a yi doxlu tuuti mu dàq ko plaqué mbëkk mu ngi noonu mooy première sortie Gris Bordeaux ci comment dire tigre bi ñu ko fal tigre de Fass mooy première sortie mu perte ko xam nga wallaay ndeysaan loolu lan ngay wax promoteur bi ak Gaston production suñu papa Gaston yàlla na ko yàlla yërëm mais makan mi nga xam ne tey moo yor structure bi ak ñoom Modou Anta ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi yëpp lan ngay wax promoteur bi ak journée bi aussi ak amateurs yi ñëw ak ñëpp rek li ma koy njëkk a wax mooy mu liggéey te bañ a tontu surtout makan ku yaru la waaw ku mën a muñ la sax nag waaw ku yaru la ku ci li nga xamee ci ku mën a muñ la aussi ndax gis nañu sunu mbokki communicateurs yi sunu mbokki chroniqueurs yi ñenn ñi reporters yi dañuy acharné wu des fois ci kawam mais dama koy gis moom day passe rek quoi day bàyyi mu jàll léeg-léeg li Modou Anta di xaw a tontu sax xam nga Modou Anta dafa pànk léeg-léeg li muy xaw a tontu sax waaw li ñuy xaw a tontu sax moom fekk ko ci moom waaw parce que noonu la mel xam nga boo xoolee nit di nga jur nit sax nga tàng mu ñëw sedd wala nga sedd mu ñëw tàng yàlla mooy bindee ay nit bu amul mais en tout cas promoteur bu yar la loolu la wane ci làmb te loolu la gis si moom wax dëgg yàlla ñu koy wax rek mu gën a liggéey bañ a tontu te bañ a fee nekk di concentré ci affaire concurrent concurrent day tax nga def loo mënul dëgg la concurrence baaxul parce que daan leen dégg sa papam di wax ne kenn du ma jéem loolu ma mënul dina sama man kenn du ma bi gubloo façon xaw ma nan xaw ma du ma ko biirloo xam na nu mu ko daan waxee Gossam Mbeng kon nag loolu moom war na cee mën a concentré bu baax bàyyi ci loolu papam doon wax si xel daal loolu la jërëjëf kooku mooy Mansour Beye ñu ngi leen di jox dig daje incha allah suba ci làmb ji bu soobee suñu borom di ngeen ko am en exclusivité incha allah Ada Fass Eumeu Sène wallahu taala ahlamu yàlla moo xew mais gis nga bu arbitre soufflé di ngeen fa gis béréb bu ñor xomm ndax xam nga Eumeu moom du bàyyi weer ci benn fan te Ada Fass it du gone goo xam ne ni mag da koy wokk rek mu toog di ko seetaan da koy xuri ba muy nàcc kon